Géwël VIP tey dañu bëggoon xuus yow ci sa carrière sa enfance noo ko defee daal loolu la dugal ci art bi tey loolu lañ bëggoon nga wax ñu tuuti ñu xam. waaw question boobu nag dama ciy sawar a tontu vraiment parce que li ma dugal ci art mën naa ne dama cee juddu dama cee yaru dama cee màgg waaw defe naa ne bu fekkee ne da ngaa nekk doomu géwél dugg ci art kenn du la laaj lan moo tax kenn du la laaj aussi pourquoi waaw dama bokk na ci askanu géwél bu riis macha allah bokk ci Jéeri Ngoone Malaw ba sàmm kulum ci Sengi Ndaat bokk ci Biram Sega ak Paalub teen ñàkk ju Mongo Jaañ séeréer bi ci am gaal waaw loolu ma dugal ci art ndax dama cee juddu dama cee namp te nag defe naa ne kenn du namp meew di géex bi neegar dëgg du neex. voilà aussi ñu gis géwél yu bëri balaa ñu commencé woon ci sabar tëgg sabar la ñuy commencé est-ce que yow mën nañu xam ci tëgg sabar nga commencé mujjee ci wéy bi ou bien. waaw ci sabar laa njëkkee nag parce que ba léegi fi may wax ak yow ndax man ndox du bàyyi yoonam ñun ay géwél lañ defe naa ne boo demee xaar yàlla ne kuy sa maam ñu ne Alaaji Matar Mbay Jéeri Ngoone Malaw ba Sàmba kuy sa maam ñu ne Maas Mbay moom nag moom moo ñu njëkk a naatable ci sabar ndax tey jii gannaaw yàlla bu ñu xamee sabar Maas Mbay moom moo tax parce que dañoo juddu fekk suñu kër néegu sabar defe naa mu nekk tambour major bu rëy képp ku am programme lu mu rëy rëy ci xaar yàlla ak fépp fu mu mënti noonu Maas Mbay ngay woo defe naa ne nag moom moo ñu jàngal lan mooy sabar ñu jóge fa aussi Cheikh Anta Ndiaye di sama ndijaay moom moo njëkk a jox sabar ne ma tëggal kon defe naa ne askan ngéwél rek laa indi ci tëgg nag laa njëkkee doog a ñëw ci taasu bi ndax ñoom ñaar benn lañ. voilà aussi dañoo gis ne beaucoup d'artistes dañuy commencé exemple ñoom ndegee ci fecc Fatou Lawbe ci fecc ñi ci tëgg jeexalee ci woy ndax yow loolu moo dal wala yow ak ban moment nga yëg sa carrière que war naa mën a woy. waaw xam nga tey ji boo déggee ci sama single bu njëkk ba dama ne la aar day nelaw ci man faaw ma yee ko déjà boo nekkee géwél dafa am loo xamante ne nii day nekk ci sa deret xam nga tey jii li nga nàmp bokkul ak li nga for li nga nàmp deret lay doon ci yow te def naa ne loolu moo nekk ci man muy deret joo xamante ne nii deretu géwél la tey jii boo ma joxee sabar damay tëgg boo ma tëggalee baara mbay ma fecc lu doy waar tey boo ma joxee micro ma taasu ci lu neex loolu yàllaa koy def ak li nga xamante ne dañ ko doon muy suñu deretu géwél waaw loolu moo tax mais nag fecc ak way benn la fecc ak tëgg benn la fecc ak taasu benn la lépp ci aar la rek vraiment loolu moo waral tey jii Papichou njëkkee ci sabar ba pare dellu ci taasu bi. waaw aussi bëggoon nañu laajte est-ce que parce que tey gis nañu on a tendance ñëpp xale yi dañoo bu nekk artiste dañoo bëri am talent est-ce que dina yomb tey nga génne ci sur ta tête ñi nga xamante ne comme Bastoun exemple comme Sidi Diop est-ce que dina yomb tey ci yow parce que y a trop de jeunes yi nga xamante ne dañoo am talent. waaw loolu moom dëgg la Sénégal bëri na ay artistes bëri na ñoo xamante ni am na li ñuy def te mën nañ ko loolu macha allah waaye nag def naa li may faral di wax tout le temps rek mooy art bi du compétition du loo xamante ni course de vitesse la aussi man je me dis que ku ci nekk sa talent bi nekk ci yow jéem ko yee véhiculer ko ndax bu dee ñaar ba ñett ci réew mi am na ñu la bëgg donc te li ngay def bu dee da nga ko gëm mën ko aussi kon bul tiit bul ragal. vraiment te man aussi gëm naa man dama gëm sama bopp ni may gis ñun man gëm naa ne tey jii fii ñu sundu toll sax mën naa ko dépasser man foofu laay gisee quoi mais macha allah ñu ngi fi tudd ñëpp samay nit lañ ko ci mel ni Sidi Diop single bi ma njëkk a def man ak moom ñoo ko def ñu liggéey di Ndorol Bastoun aussi c'est un frère vraiment ma leen di nuyu ñoom aussi au passage. voilà ci artistes yi nga fi la daanelee ñoom Sidi Diop ñu bëggoon la laaj ci yow wax sa relation ak Dip parce que gis nañ ni tey bon bëri nañu génnee single mais da nga choisir single son Dip bi mooy bu mu wooyee li bandi di Ndorol yow nga ñëw wax ci lu géwél di Ndorol bëgg nañ ko xam te ne aussi sa relation ak Dip ban façon relation ngeen am aussi. waaw Dip aussi ma ngi koy nuyu moom sama grand bu baax la macha allah mais li may faral di wax rek man sensation laay demee ci lépp ak yëg-yëg def naa ne lépp lu waay di def ci àdduna laay wax sax da nga ciy boole bandi xam nga bandi waxuma nag bandi saay-saay waxuma bandi salté waxuma bandi agressé waxu dara mais maanaam marqué sa empreinte ci dara ba ñëpp ràññee la te loolu moo dal ki nga xamante ne moom mooy Dip loolu moo tax ma porté sama choix ci moom macha allah te ba ma ko defee aussi ma gis mu def appréciation bu doy waar def ci snap plus de millions de vues àdduna bi yëpp gis ko vraiment mu dekk lu rëy ci man vraiment Dip ma koy nuyu di ko sant aussi ci faveur boobu mu def te ñu ngi waaj aussi man moom lu doy waar. ah bon mën nañu xam sa relation ak Dip. waaw relation bi nag wax dëgg yàlla avant on n'avait pas de relation man ak moom vraiment
parce que ci télé bi rek laa ko doon gis ak vraiment man xaar yàlla laa juddoo des fois mu romb nii noonu laa ko doon gisee mais bu ma defee lu géwél di nduróol nag wax dëgg yàlla boobu sax déggantewuñu dama xëy rek monde bi yëpp di ma woon Papichou gis nga li Dip def may leen lu Dip def ñu ne ma dafa toog ci otom def ci snap bu rëy vraiment kontaan ci di reetaan ma xam ne kon kii li ma def rëy na ci moom kontaan na ci moom après nag ci laa recherche ba jël numéro boo ko téléphone ñu jokkoo vraiment mu kontaan ci trop ba invité mu André Senghor ma ñëw def playback et tout vraiment relation yi bien lañ am. mën nañ la xam bëgg nañu aussi xam même relation bi nga am est-ce que la même relation nga am ak Pape Diouf ndax Pape Diouf ku ko xam-xam ne doomu Pikine la relation bi nga am ak Wally Seck est-ce que même relation nga am ak Pape Diouf. waaw pour ne pas mentir nag bañ a wax lu dul dëgg Pape Diouf nag mosuñu gisante vraiment mosuñu gisante mais nag ñoo bokk Pikine ñoo bokk askanu Ngéwél vraiment aussi muy nit ku baax ñu bokk ginnaaw raay tamit mais pour dire vrai maanaam Pape Diouf mosuñu gisante te it mosuñu bokk seen. waaw bëggoon naa la laaj foofu parce que tey nee nga da nga jël son Dip reprendre ko nga jéem a jël numéro ba jot ko est-ce que tey béy dañu ne béy sewewu tànk comme doomu Pikine la Pape Diouf di doomu Pikine pourquoi pas nga def noonu def première démarche jëm ci moom. waaw loolu du ñàkk nag du ñàkk bés xëy na nag comme que xam nga garab moom ci kaw lay fekkante te ñoom ñooy suñu ay grand loolu nga wax aussi yoon la mais du ñàkk bés rek ñu def noonu ba jot ci Pape Diouf incha allah. waaw Papichou mën nañoo xam ndax ñaata single nga génneegum am nga album wala ci single nga ngot. waaw pour l'instant nag amaguñu album single rek lañ am muy ñaari single lu géwél du nduróol ak moytu leen bi. voilà xam nga dañu ne loo gis tem la gis sa single boobu moytu leen lu ci jub lan moo la ci leneen. waaw moytu leen nag boo ko déggee mooy moytu leen comme son nom l'indique moytu leen bari na ay façon parce que def naa li mu war a moytu bari na trop mais boo gisee tamit ñu appuyé aussi WhatsApp bi ça veut dire que WhatsApp bi mi ngi defar lu bëree bari waaye mi ngi yàq lu bari tam parce que WhatsApp mi ngi yàq ay sëy WhatsApp mi ngi yàq ay relation yoo xamante ne nii ay mag ak rakk lañ WhatsApp bi mi ngi yàq ay ñoo xamante ne ay xarit lañ woon intime WhatsApp bi li mu yàq mi ngi defar nag gaa waaye li mu yàq moo ëpp loolu moo tax ñu ñëw si moytu leen bandi WhatsApp bi. voilà te buñ la doon xaar ñu xaaree la ci ban son nga waroon mën a génnee fu mu nekk comme génnee ngeen lu bandi di nduróol moytu leen tey ci lan lañ la mën. waaw ci li ma mën a xaar moom bari na parce que Papichou moom macha allah comme ni ñuy wax rek xam nga woy bu diglewul yeetewul moom def naan ay naxaate la bien vrai que dinañ ñëw si kaf dinañ ñëw si ree dinañ ñëw si ambiance mais nag la plupart dañu siy ñëw si thème boo xamante ni tey jii dinaa si gis sama bopp yow nga gis sa bopp keneen ak keneen gis si boppam mais nag du ñaax dinañ ñëw si mbëggeel ñëw si papa ñëw si yaay ñëw si lépp loo xamante nii rek nit ñi mën nañ see jariñu. comme artiste nga dañ lay laaj ndaxte ku ne Papichou le VIP des géwél loolu xam loolu dara fay ko ñu ngi la laaj Papichou muy dundee ak bës bi xale jigéen yi tout ça ndax ñàkkul moom ñàkkul li ngay laaj yaa ko gën a xam xale yi may jàmm boo paree soit dañuy wax si numéro dégg sa am na laaj loolu est-ce que am nga jabar. waaw loolu nag est-ce que doo bàyyi rek ma garder ko sama bopp. waaw mais loolu dara ñu wuti. waaw de am nga jabar tamit. kàppaa nga wane ko. waaw amoon naa soxna vraiment mais laa di dañu séparé wu quoi dañoo nekk ci yeneen vraiment mais nag comme ni ñu koy dundee xam nga succès moom boo ko xëjee ci sa bopp rek da lay sonal ak àdduna bi lépp lu mën a am rek ay nit la ñuy doon ay nit la ñu nekk ba keroog ñuy génn àddina waaw xale jigéen nag du ñaax ndax àddina moom jigéen mënoo dem sans góor mais nag du tey dinañ xool ni ñuy modéré ak ànd ci ak correct ak discipline ak li nga xamante ne mooy suñu wareef ak tey. wax tamit yow di ma gis man ni Papichou la trio des VIP bàyyi xaasim jom dama laaj nga xam ne ku may bëggante. damay laajte rek. man ku ndeyam nangu ma tax ko foo ne. loolu foor na kon la xale boo amee keneen ceeb bi na génn. non man yow tam ba mu gisee ci kaw bi su xam ne nag tubaar gàll nag
ak fi réew mi toll ñu ma bëgg bari nañ man su ne ku ndeyam nangu dama koy takk. barki yonent bi. ku ndeyam nangu nga wax de waxoo kenn de. ku ndeyam nangu daal ma takk ko. waaw kon baax na. ndax xam nga ñun doomu géwél dañoo bëri caaj dañoo am feeling da am nu mel daal. donc te ñi bëgg day bari waaye du tee rek nag ku ci yàlla nangu rek ku ci yàlla dogal rek daal di koy jël soxna. nagu neexul. ku la xam-xam la ci sañse te ku ne aar wax sañse dañu on a tendance de voir que jeunes artistes yu judd léegi dañu féminiser seen mode vestimentaire est-ce que yow ànd nga ci loolu par rapport que suñu anciens musiciens yi ñoom Pape Thione suñu Papa Thione ñoom ni ñu daan solo ak tey jeunes artistes yi dafa xaw a différent. non xam nga tey jii c'est pas que dañ koy féminiser si sañse bi mais juste que dañuy dem ak li xew dañuy dem ak li nga xamante ni moo nekk tendance dañuy dem ak li nga xamante ni moo nekk mode man boog dama part personnel moom seetuma li nga xamante ni moom moo neex nit ñi ci solo damay seet li nga xamante ni man jàpp na ma koy sol xam na tey yu ma fekk na tubéy ju mel ni rond-point Colobane ba ma koy sañsee xalaatuma lool damay sol tubéy ju baax joo xam ne tubaarkàlla bu ma toogee mu toog ma jógee mu jóg